koy caravane ba mu saf-saf nañ ko taxe fii jàkkaarloog ñoom on démarre la campagne présidentielle incha allah. ñu ngi leen di nuyu di leen sant di tàmbali fàttali ne suñu woote tey bii li ko waral mooy ñun candidat yi nga xam ne waroon nañu dem tàmbali tey ci guddi suñu campagne électorale bi ñu dégloo le président Macky Sall dañoo décider dañuy def benn front un front de l'opposition pour wax benn kàddu wax benn say ne lii nga xam ne wax na ko ñun mënuñu koo dégg te mënuñu koo nangu ndaxte nag conseil constitutionnel dafa am lu mu tëral ne jaar leen ci yoon bii ak bii boo leen bëggee nekk candidat ñu nangu ko wóolu ko lim ñu teg ñu jaar ci yoon woowu ba conseil constitutionnel pare ne ñu yéen ay candidats yi war a dem élection présidentielle. Macky Sall ne nous a pas désignés comme candidat à cette élection présidentielle. Il ne peut pas aujourd'hui munta taxaw décider ne que ñun duñu dem ci élection yi tey dañu am rendez-vous avec le peuple dañu am rendez-vous avec les Sénégalais tey à partir de minuit maa ngi woo ñëpp ñu nekk ci le mouvement ARC alternative pour la relève citoyenne di woo suñuy militants suñuy sympathisants di woo ñi nekk ci coalition de la relève ak Anta Babacar nañu jàpp ne campagne présidentielle dina am te tey lay tàmbali ci minuit ñi ngi xaar mu génnee décret nous allons attaquer ce décret parce que teguñu fi bi ñuy jukk di investir ne dañu bëgg a taxaw liggéeyal suñu réew tàgguwuñu ko laajuñu ko avion am dañ see dugg ndax suñu devoir la suñu responsabilité la te du moom moo ñu tax a delloo ginnaaw lim fi def ba coono am ba ay xale dee ndaw ñi di jël jaral leen ñu dee ci géej gi dem bitim réew nit ñi di jooy ndóol njàng amul faju amul Sénégal toll fi mu toll ci njàqare tey ñu taxaw bëgg ñoo imposer une nouvelle forme de troisième mandat duñu ko nangu ñoo bañ et on interpelle la communauté internationale ñi ngeen ñuy dégg. Voici le bilan du président Macky Sall et c'est dommage et c'est regrettable parce qu'il a failli partir au moins avec la tête un peu haute mais là malheureusement il vient de montrer le vrai visage les masques sont en train de tomber il essaie de faire un hold-up électoral. Ça c'est quoi? C'est un coup d'État constitutionnel et nous ne l'accepterons pas. Nous sommes des citoyens sénégalais avant tout, avant d'être des politiciens ou des candidats. Nous sommes la jeunesse, nous sommes les femmes, nous sommes les dignes fils de ce pays et nous avons le devoir de répondre à l'appel de notre peuple. Lii moo wane ne dégluwuñu. Le président Macky Sall et son régime n'a jamais été à l'écoute. dégluwuñu ndaw ñi depuis ñeenti at ñii yuuxu nañu ñii jooy nañu ñii dee nañu lu ne xew na fi. muy woote ay dialogue ak i waxtaan ak i conseil benn solution xool leen li xew tey mu ne ñan la waxtaanal waxtaan na avec les présidents des institutions waxtaan na ak conseil constitutionnel et cetera mais dafay fàtte waxtaan bi ëpp solo mooy waxtaan bi avec le peuple sénégalais waxtaanul avec le peuple sénégalais dégluwul xamul lu xew ci réew mi lii munta ne fukki at ak ñaar dañ koo muñ dañoo toog di ko muñal ba waxtoom jeex 2012 bi mu koy wax vidéo yaa ngi fi ñun nag ay ndaw lañu dañ lay vaar yaa ko fi waxoon maa ko fekkee maa la dégg ñoo la dégg yaa ne doo may Ablaye Wade 1 minute de plus mayuñu la seconde Sénégal ay poñu nit moomuñu ko ku xamul li xew ci monde bi da ngay jaaxle du ci Sénégal kese Afrique ndaw ñi nitu Sénégal nitu Afrique seen xel yi dañoo ubbeeku li ñu mënoon nangu ci ay at ci ginnaaw mënatuñ koo nangu te daf ñoo jaral lépp ndax bëgg gi ñu bëgg suñu réew gëm gi ñu bëgg gëm suñu bopp ak xam gi ñu xam suñu bopp ak suñu moomeel te duñu nangu nga koy fokkati ci suñuy loxo ni nga ko xeexee 2011 ñu jàppale la si nga xeex ko ba jàll noonu lañ koy xeexee ak yow ba mu mat sëkk ba nga jug abal ñu assurer la relève et c'est la génération qui le demande. Je vous remercie. di remercier nag les autres candidats xam nañ ne que l'union fait la force. Merci beaucoup.